waaw papa tey maag Ousmane bi ñoo sàkk woon jotaay bi pour am lu ñu waxtaan ak yéen dina doon nag lu ñuy diis waaye nag faaw ñu def ko ndax àdduna lépp waxtaan la te waxtaan tamit mooy defar lépp ba tax na moom nii mu am lu ko diis pour mu jàkkaarloog yéen di leen ko wax ma ne ko man mii di sa xarit di sa doomu ndey te ñu yàgg lool dinaa la ci gunge te xam naa ni li mu ko doon yaakaaree mën naa bañ a mel noonu ndax wax ji sóoraale na leen ci lool ndax xamul nu mu leen di def surtout tantam ji ndax yéeneem nee na mooy mu demoon ñëw indi teral leen yàlla suñu borom bi nag teg ko fa natoom bii nii comme ni ngeen ko gisee loolu waaye bu fekkoon ni lii kese la doon naan kon mu neex donte lii neexul waaye yàlla dafa def bi ko lii dalee ban yóbbu ko di ko faj dañoo saytuwaale ay kayitam xool gis ni kii amul ay kayit ci dëkk bi ba ci noonu lañ ko jëlee refilé ko mu ñëw àndaalewul dara. ça veut dire que indaalewul dara naka la leer. maanaam Ousmane bi muy ñëw. di wàcc fii ci aéroport bi. poosam dara nekku ci. oh. mu doon nag lu ko diis. est-ce que doo arrêté man mi la gën a diis est-ce que doo arrêté est-ce que doo arrêté tamit nit ñi mënuñoo woor di ci boole stress yu affaire yi mënu nekk loolu su ma la ko waxee sax xanaa war kaa bañ yow sa woote bi sa daje bi may yaakaar ne da ngaan papa Ousmane jëlee na la billet Makka ren bii da ngay aji. loolu moo nekkoon yéen sa rêve boobu arrêté ko gis nga kii danga koo war a defal allahumma laka sumtu mu naani ndox sa bula bu saf noppil wax ma ak yow. yow nag moom ba nga juddoo ñu tuddee la Ousmane nga xam ne Ous moo ciy topp. tekki woo dara démb ak tey yow ba nga demee Europe ba ñëw di sol sa yére yi nga doon demee kermesse ak mbappat yi laa xam ne xëy ñoo daray Europe yow kii junneem bi ma fi jox barki démb gisoo ko. ay bi muy soog a ñëw. ay yow junne bi xëy na la daray Europe. ay kilifa bu ñuy wax da ngay noppi. kon kilifa nga nii waxa Ousmane yow loolu def heure ba sa tànk ba dem ba indaale woo dara loolu la mën a dale. su ko wéy jugul woon kermesse xel ñu dàq ko. ah indi jaay. papa kii yaakaar naa li ko dal yëpp wax na leen ko. bu la kii maa ngi tuuti waaye sama doom laa waxal. ñaa ko jom. billaahi bu dem mu doon tey sa mag ji laa yóbbu xamoo looy def heure ba indaale tànk bu dem lii xam nga ni mooy pertement waaye nag désordre bis ni ki tey jàppal ni sa morom ni ñuy def ni nga ko def. papa dogguma la sax mais kii guerrier la jàmbaar la te boroom karaw bu ñuul la te moom ñàkkul dara moom wax na ma ci boppam bañul benn liggéey ba ci raxas duus nga ci foos ba xëy dem seeraas bañu ci dara. jàmbaar dëgg la bu ngeen ko jàppalee rek mu dem. wax nga ko léegi daa may ma nee nga borom karaw gu ñuul ñàkkul dara yow de sax nga ko ba feesle ko dell te amoo dara. may sant yàlla. yow dangaa sañ a bañ a sant yow sant moo la war de ndax yaa ngi koy santale. ay loolu yomb na yow nag laa lay xamal am na ñoo xamante ne nii amuñu këyit nekk Europe te fu ñu dawee dañuy raw
waaye yow bi nga nekkee fii mu soo raw moo tax foo dawee ñu téegal la du lii nga ñu indil man nag dangaa tax sama yaakaar ñaari yoon ndax fu ma toll naan sama sëwa yaa ngi ñëw te ba nga ñëwee ba léegi dara luy nduroog sama valise gisuma ko ñàkk nga jom bu ñuy wax nga xool ci suuf ni doo si gi xool nit ñi te loo bëgg a def ko waaye nag man du ngeen ma woo ci seen jitaay yu ñàkk fayda yi di ma benn la ko ñaaral yow nag papa dangaa amoon fulla am naa ko de bu wax loolu danga may déglu rek doo prise yow dew ci kii ba woo far moom lu muy déglu yow amoo looy déglu instant bi dangaa war ne tekk mel ne kuy fatawu yow papa dangaa mës a am fulla ñii toog nag nañu wax ba wër la seeni ñàkk fayda yooyu bu leen ma ci woowati amu leen fulla amu leen fayda et puusal sa tànk bi yow mën a tas yaakaar yow daan di jaay nga ni yëng ni guy dóoroo fayoo àtte woo xeex yow gone gi yaa ko yar ci lii yow man nag samay wax du ci bari yow ni jaay xale bi toog fii ci biir saal bi man su ma ŋaangee nga fel sama gémmiñ lu tax ngay bàyyi Anta muy wax te feloo gémmiñam nijaay dangaa fàtte yàlla nijaay ku fàtte la fal booy folleeku doo ko yëg te nijaay lii nga def lu ñaaw la kii di ñëw di wax xam nga ne Ousmane mii luy yàpp su gor su ko seenee ngaam kon nag nijaay am na loo xam ne war nga ko rus a toog fii ci jataay bi di ko wax te nga doon kilifa nar moo woon a jël kàddu waaye nijaay ni nga doxalee man moo ma neexul léegi comme noonu la man damay dem toog ne ndax yow lu ma wax nga xëpp ci kaan te instant yi damaa nekk ci weeru koor bëgguma dara yàqal ma sama koor comme yow sa jikko noonu la mel ni nga mel yar ci sa doom ngeen bokk mel leen noonu man maa ngi ci biir. waaw tonton garaawul moom mooy kilifa kër gi. waaw maa ngi ci biir. garaawul jërëjëf tam jërëjëf. kan ma waxaat ci yow. découragé leen. papa damaa bëgg nga déglu ma gis nga su ma sañoon amul lenn luy doom di defal waa juróom te duma la ko defal papa man yow yaa ma jur te yarewoo ma daray ñàkk fayda wala daray tappale ba may dem Europe di xoolee oto di ma mbëkk papa man ci yéen laa nekkoon moo tax tey lii dal ma ndax madul man dépense laa doon daw balal di jaay policiers yi ñëw di ma ramasse ma buub samay bagage di daw di jéggi tëli oto mbëkk ma kon man doxuma ci lu ñàkk fay xam nañ lépp jàmbaar mu ñor yëpp day jeex mu ñor jàmbaar day jeex bébé tey moom xam naa ni di nga ni sonal naa la nag non mais tey dama bëgg ñu waxtaan moo tax ma wóole fii man yow ak yàlla ndax bébé est-ce que xam nga ne yow jigéen bu baax la jigéen bu am sutura nga jigéen bu fonk doomu aadama nga te yow sax doo jigéen jëggan nga bébé jabar day loo xam ne dañ koy mën la ndax dafa am yu la war sa diggante ak sa soxna jigéen da nga koy dëkkoo dëkkal ko ba pare wodd ko te tey wax dëgg yàlla su ma sañoon yow yaa jigéen bi nga xam ne yaa jàll sama ginnaaw waaye nag fi ne nii su ma nee la mën naa loolu waxuma lu am parce que instant bi situation oblige ci man que ma bàyyi la nga dem xooli koo xam ni
dana mën a doon sa borom kër donte dina metti nag mais dama la ko. bébé arrête waay yow lan mooy sa problème et wuy ma fii sigil wax ak man laa la wax ah ok dangaa pare pour trahir ma. non non. loolu du mën a baax ndax bébé man yow kese laa xam ça fait des années ma toog di la xaar man ak yow ak fi ñu jaar yëpp tey nga ñëw bëgg maa trahir. jamais de la vie ma trahir la dafa nekk ni jigéen bis boo ko taxee ba yóbbu ko sa kër dafa am yu la war ci moom yoo xam ni c'est forcé dafa war a nekk te bébé man instant bi pare wu ma instant bi tey su ma la taxee yóbbu la sama kër dama lay. yow lan mooy pare bébé yow tax osé woo lan mooy am-am et xam nga lu ma bëgg nga xam ko l'argent ne fait pas le bonheur même si la clé d'argent ouvre toutes les portes mais pas à moi bébé yow lan mooy sa problème man yow laa bëgg même boo ma doon lalal basan dama ciy tëdd ndax man yow laa bëgg. bébé man dafa fekk ni dama laa bëgg te dama laa yërëm moo tax ma bëggal la sa njariñ mooy bébé nga dem ci ku la mënal dara koo xam ni tey su la takkee doo namu dara parce que bëgguma nga ñëw tey sama kër di souffrance gis nga sama gàlle ni mu demee loolu kase la. bébé man yow laa bëgg bëgguma keneen man noo mel bëgg naa man yow laa bëgg lan nga ma bëgg a def tey maa ngi wax ak yow ci ton boo xamante ne waruma musuma ko wax ak yow bu ma demee ba yëkkati sama baat dama tiit ndax jàpp ma woon ne di nga ma mës a trahir sa àdduna bébé man yow laa bëgg. bébé je t'aime.